taasimi rasul buñ ko nee doonante ci soxna maay taxaw rakam la ca maay ci bañam bir naasimi ci kër gi wax le kii wutaas mi ngir ba yónneen demee ba tey ku yóbbun bi ci loxoom bu koy neex mu fàlla suuy kile wutaas mi na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaas mi ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaas mi ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fàllas lu yi kile wutaas mi نبي الموت تبقاران بوصلمتو ترار ما تجعل ربي وباب العيش لم يكن مرتجى
المصطفى خرن بو أبا طفل البارة قدر ونادروا في جسدنا المصطفى إذا سفسوا أبي صاب من لا ابننا بعد الصلاة له نور ثم نور نعم المبايو أبا طفل المختار روان ما ينو بدل هاي برو بخدم نعم المجرو أصاب رسول الله أني خديمه ميبا لكم بالهوى ويخلى ويغلو ودم غاريا لا ليوان جوال مكة وينرو بطغنون بلا أصاب تاكو قرصة قاسمي أبا بكر صديقني ما يتعودين يا برام قناو يا الله ما أمرين مكة أمر جبني ما تشتغ يا ما نودلو بلال قناو يا الله ما تق مكة قم قد ياسمين بجو دبلين ما ينقل جاسمين دما خير تغيبر خيطين كان بيقول بلاي اليوم أمغر جمو دون ناسمين رسول بن كرادون نمتي چي سخنا ما يتخاو ركم لا جماعي جي بانيم بير ناسمين Girabi tali bay sabay Abdullah jur nabi tano bokk maam Abdul Manaf jadda sini Rasul bin kare doon nante ci soxna may taxaw rakam la jamaay ci bañam bir na sini Tasmi ngir ma yonen dame ba tay ku yodun bi ci loxo bu kay neex mu fala suyi kle tasmi na leen bokk wax sa daxta yow bintu ya dagal ta ñew tok ci kër gi wax le ki tasmi ma yonen dame ba tay ku Jibril di ñew fi moom di wax yo ka wax lay boot kile tasmi kile wo tasmi kana babi tirin zati qudata khiwalo fa rafiqun nabiyul mulk tabaqaran bawa salim to turar ma tijal rabbi wa babul لم يكن مرتجى Serigne Touba
Mustafa Salim Lo Batak nyama Seydi Fallilo Salim Lo Mamad al Mukhtar billahi wahdahu alayhi salaman man bi khatma al-akhya Salim Lo turat ma tijali rabbi wa babula lam yakum murtaja من الكرب علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي أثبت فيه قل يا خادم المختار لا تنتصب فمن ينصر فالمات متان مقطع Salim Lo Turan martijal rabbi babulai lam yakum murtaja أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين barke borom Tuuba rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bismillahi habsun habisun wa hajarun baisun wa sihabun habisun radatu haynal haini alayhi wa ala ahabil nasi ilayhi faljihil basara hal tara min futur ثم جئ البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير سدد لساني نوير جناني سفي أماني وسد برائي جرجف سيف الخديم mbokki auditeur ak auditrice yi déglu rajo Baol Média FM ci Mbàkke Baol tabla jaabi fu fi waay mën a féete ci àddina warngal këpp Baay Seex ay rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg moo naan assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu mbokki yéen ñi taanu seen émission ëttu Baay Seex di émission buy am gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche 21h bu tegalee fanweeri minute kàddu gi jollee ci immeuble bi nga xamante ne moo tim xàll wa jëm Tuuba dañu naan coow ci xàll woowu rek bu ne yulub biir Tuuba dugg kër Sëriñ Muntaxa rëpp sunu gati woom dégg ko sunu yoxo dégkaale leen yéen ñépp ñaanal ko gudd fan ko ànd ak wér àggale lim mébét lépp ak sagoom te nu ànd koog moom na mu gën a selle naka noonu sëriñ Amdi moom sëriñ Moodu Mbenda Faal naka noonu
sëriñ Rijaal Sekk Gëm Bàmba ak rakam sëriñ Cheikh Fatim Sekk ak rakam. naka noonu mboolem umma islam fu ñu nekk rek noo ngi leen di fasaale ci ñaan gi teg ko ci loxol sunu sang sëriñ Muntaxa moom sëriñ Basiiru dina ko mën a yaatal ñépp. mbokk yi dañuy del si fii ci immeuble bi ne ci Europe nag daal di dugg ci studio bi nga xamante ne moom lañ tuddee sëriñ Modou Diop di ko ñaanal jàmm ak way dawlu yépp. moom mooy wajuru Modou Diop Caat mi yilif barab bi waaye ñu boole kook sunu xarit bàyyi Mangoone Caam daan yëngu fii di ko ñaanal fa mu nekk jàmm ji sax njaboot gi mu wan gannaaw itam ñu am jàmm ji sax aku juboo naka noonu ñu koy ñaanal suñuy auditeur ak suñuy auditrice muy suñu déglukat yu jigéen ak yu góor. naka noonu ñu koy ñaanal itam DC Modou Diop Caat ak DP sëñ Moustapha Thiam ki nga xamante ne mooy Oustaz Diagne Faye jiite wàllu diina ji ak itam mboolem personnel bi nekk fii bawun kenn di leen xamal ne seen émission Ëttu Baay Seex door na ñu fas yéene ànd ak yéen ci kàttanug yàlla bu ñu andilee xalam rek dañuy daal di indi li nga xamante ne mooy gunge waxtaan wi tey ci ay cax ak waati wolof bisimilah. kon mu mel ne bu ci kanamee tuuti di ngeen mën a woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 kër di lay doon nag du doon bonus du doon ligne kër di beet nu mu toll nga mën a dugg mbaa 88 628 81 08 88 628 81 08 kon ku ci aw da nga mën a joxe cax wala nga tekki cax wala li ñuy waxtaane nga daal ciy dikk kon na Salim coo ñëw ñu dugg ci. لم يكن مرتجى سلمت من الأهداء ترى مرتجى لربي وباب الله لم يكن مرتجى يا ربي وبربي ذوي البعد والقربى من الأقجاه الأقيل الأقبي ذبي باق ما بين الله يعني من سبي كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب رجعنا من المولى في خير مطلب نقصنا به في كل لب وفي جلبي لقد كان كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا
والقرب تفارقنا داء وسقوى البلاء وأنينا القلب بعد الدي والجد صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاهلتي أمدا أو قد خد الدهبي علي صلاة الله جل جلاله بالألقاب عن حالف أفل الإسبي علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي حسب الزهبي jërëjëf yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi nuy ñaan nag ndox mi yàlla doon ndoxum jàmm te yàlla nañu muurloo li nga xamante ne moo ci jóge te yàlla ànd ak jàmm faw mbokki rajo Baol Média FM sampreenam ci Mbàkke Bawol tablo caabi moom ngeen di déglu atu Baay Seex ak Baay Seex Gayri Jaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg mbokk yi may la tey caax yi la ñaanil benn bi ci jëkk mooy cax wi li nga xamante ne buy dem dinaaw te buy dellu si di raam li nga xam ne buy dem dinaaw te buy dellu si di raam cax woowu lañ leen di laaj li nga xam ne buy dem dinaaw buy dellu si di raam ak turu dëkk yi nga xamante ne li ëpp ci nit ñi kenn ku ne am na ko turu dëkk yi nga xamante ne li ëpp ci nit ñi kenn ku ne am na ko yaari cax yooyu lan leen laaj ak li nga xamante ne day doxal am réew nga boole ko ak cërub nit mu jox la turu nit ak santam liy doxal am réew rawatina réewum Sénégal mi ak yeneen réew yu bari na réew yu bari moo koy doxal bu ko doxal itam la fay gën a dox moom lay doon nga boole ko ak sant ak cërub nit mu jox la turu nit ak santam kon ñu bàyyi ci xel tur ak sant la lay jox may laaj itam sant yi ngay boole muy ñetti sant mu jox la barab boo xamante ne ku fa dem da ngay xat lool ñetti sant yooyu yan la barab bi nga xamante ne boo boolee yetti sant dalay jox turam nga mën koo tudd mu joxañ barab booba ca barab booba ku fa dem da ngay xat am na sax ñu ko def dëkkuwaay nga xam ne loolu naqare am na ko mu neex cax yaa ngoogu kon danga may andil xalam bu ko defee ñu seet fu ñuy jaaraat
وننجو به دنيا وأخرى من الكرب jërëjëf mbokk yi safoo déglu rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi rawatina émission Toubaay Cheikh ngeen ko déglu gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche 9h ci guddi bu tegtalee ay minutes muy 21h yu toftal aslëf kon mbokk yi nu bàyyi xel ci cax yooyu ku mën a dugit nga joxe sa caxu bopp nuy siyaara mag ñi nag ku mel ni Baye Cheikh Ndiir Baye Sadda Baye Ousmane Gaye Baye Mouhamadou Bari di leen ñaanal jàmm Baye Basirou Seck ak Baye Mohamed Niang ak itam mboolem ñi nga xamante ne ñooy déglu rajo bi ñii di woote ñii duñu woote nu ngi leen di ñaanal jàmm ñëpp di peral ak cant nag sëriñ Seexuna moom sëñ Abdul Ahad Mbàkke bala di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak am xelam wér ak wérle ak njaboot gépp yàlla saxal ko ci jàmm ak ku mu ko yéenanteel sëñ Daam Gay ñu ngi koy siyaare ak sëñ Alla Gay di ko ñaanal wér naka noonu sama rak sëriñ Moustapha Gay Daaru Marnaan ak Baye Cheikh Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg di doomam nekk foofa sama turandoo di ko ñaanal gudd fan ak wér ak way juram soxna Maam Jaara ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ni déglu foofu waay mën a nekk njabootug Baye Bada Njaay njabootug Baye Bada Jóob Daaru Tanzil Baye Siis sëñ Bas Caam mbokk yi nu jóge ci bis boo xamante ne defoon nañ ci waxtaan ak yéen muy bis boo xamante ne bisub suñ maam Ibrahima la di sunna suñu feddli ma waxoon leen ne leen bu fekkoonte ne képp koo xamante ne dangaa war a tabaski sa doom ngay rendi ni ñuy xëccoo wutum xar mi di mu jaral leen dëkk ak dëkk di ko wëri am na ñooñ duñ ko def am na ñooñ nag na ko lislaam santaane rek koyit nanu koy def noonu lañ koy defee kon ñu bàyyi ci xel muy bés boo xamante ne jàll na talaata muy ñëw waxtaan nag yéen def nañ ko fii waxtaan wu yaatu ostaas yeeg ñi def ay émission ñëpp ba ci ñi animé musique sax doon nañ ci dugg di leen ci yee ndax ku ne ak la ngay déglu lu ci waay di déglu rek ña la koy dégtal bu nekkee ci micro bi danañ la ca yee xamal na la bisa ngi ñëw bopp yàlla forcé wu ci kenn bisa ngi ñëw bopp ku ci demewul xel xalset ngaa rëccu mboolem kuy def émission fii rek boo jàppee 88.5 rajo Baol Média moo xam danga koo jaar ci sun rajo TV wala Sénégal rajo wala nga jaar ko ci Facebook Baol Média International wala nga dem ci YouTube ba def Baol Média TV fu mu ci war a doon danga mën a am Baol Média di dégg ñay animé ak luñ man di dégtale danañ ca boole waajtaayu julli defal la nga man ndax julli gi bu doonee alxames ajjuma dañuy war a julli ji
ca dem ba ca jumaa ja ilimaan nekk ci minbar bi di xutba yow ngay waxtu ba ki nga deenal di la fëgg te xamoo ne yaa ngi waxtu ndax bor bu la jiital te jotoon nañ la cee yee ci rajo Baolmedias ne la kët yëf yi li nga man ngay def yàlla tegul kenn lu mënut ustaas yi wax nañ ko animateurs yi wax ko nga doon koo xamante ne dangay def lu dugg ci nopp bi jaar ca ba ca des am na ci ñooñ tey jii fii ñu nekk fa ñu nekk bi taw sax boo demee yëguñu ko dégguñu ko am ñooñ ñu nga xuus ca taw ba di wuti lu ñu am wala ñuy làqu ji te lépp xër gu ñu xër ci jëfandikoo mbirum waajtaayu tabaski moo leen ko teg yàlla na yàlla tax yàlla na fekk yàlla tax waaye ku ci defoon te yàlla taxut di nga gàllankooru ñaari yoon yàlla na ci yàlla musal anil ma xalam Vous écoutez Baolmedias. jërëjëf yéen ñi saxoo déglu Baolmedias FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi mbokk yi 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent plus juróom mbokk mi mën na la li nga xamante ne buy dem dinaaw buy dellu si di raam mooy sawu cax wi buy dem dinaaw buy dellu si di raam ak li nga xamante ne kuy dund ku ne nit ku ne am na ko wala ñëpp ci nit ñi am nañ ko ca muy turu dëkk man da ngay boole li gën ci am nga xamante ne daa baax di doxal réew ak cërum nit mu jox la turu nit ako santam li baax ci am réew di ko doxal muy am métier muy doxal réew nga boole ko ak cërub nit mu daat lay jox aw turu nit ako santam ma ne la barab bi nga xamante ne dangay boole yetti sant mu joxañ la ko te mu barab boo xamante ne am na ñoo xamante ne dañ ko def dëkkuwaay waaye barab bu xat la am na nag ñu ko def bëgguwaay waaye ñu bari bëgguñu faa dem kon 88 628 19 05 barab boobu ban la ñu bari bëgguñu faa dem te boo tuddee ñetti sant mu joxañ la ko ñetti sant yooyu yan la
barab bi ban la nuy siyaare sëriñ Lamp Seck ca Turki naka noonu soxna Faati Ñang soxna Faati Jeng ca Tawfeex Xayga di kilifa gu mag aku njabootam ak soxna mi Sàll ak sëñ Moustapha Guèye ma nga xamante ne mooy chef de village ba Tawfeex Xayga di siyaare itam sëñ Daam Ba sëriñ Madiama Jeng sëriñ Basiiru Ñang ak soxnaam soxna Sooda Ñang di ma faral di woo fii ci corniche bi day déglu atu Baay Seex di ci woote ndi siyaare itam sëñ Bas Njaay di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp waa Tawfeex ñu ngi leen di siyaare waa Sangoku maa ngi leen di siyaare ndax teraanga ji rëy na lool soxna Xadi Gay soxna Busa Gay soxna Mati Gay ñu ngi leen di siyaare sëriñ Malick Dieng nijaay Cheikh Ndiaye nijaay Alla Cheikh Abdou Gay sama jarbaat Daam Tambédou ak Mor Tambédou ca Ndindi Alsaan Seck ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm Alsaan Seck ak Debbo Diop mbokk yi mu mel ne nee naa la nit fi na mi ngi xat lool ca la ko xatal mooy wàccaayu tabaski ba mu dëgg ma lee xaj na soxnaa ma ko jiital xaj na njaboota ma ko jiital xaj na bakkana ma ko diital xaj na bëgg peeñ moo ko jiital am na ñoo xamante ne manum lëm maa def lii moo leen di jiital am na ñooñ bëgg doom ba lu ko neex neex na leen moo leen jiital am ñooñ yërmande juñ am ci doom bañ mu dara naqari ko moo leen jiital wante yërmande dëgg ci doom mooy nga yar ko yar ba maam ya daan yar gis nga doom boo ko bëggee am yërmande ci moom danga koy yar boo xamee lu dëkk mu mën koo dékku waaye dama laa bëgg rekk loo joxoñ ma dagg foo joxoñ foofa la gone xamut lu bari gone dañu koy xamal gone ku ko bëgg danga koy yar tàggat ko ci doylu tàggat ko ci muñ tàggat ko ci jom ak jomb gone waroo ko yor def ko moo muy koo xamante ne mbal koo mbool suuf la andi ma xalam ma ñëw jërëjëf xanaa kaani doom baa tax garabu kaani day doom baa gën a wex jëmi garab ga loolu la Seex Muhammadu Mustafaa tontu woon tubaab ba nga xamante ne Seexul Xadim làqu na suñuy gët mu doon jéem a xool ba xam ginnaawam maanaam ndax ñi fi newoon daan dëgëre noonaam déet loolu lañ ko tontu woon garabu kaani ak doom ba lu gën a wex mbokk yow mi nga xamante ne dangaa jël sa doom
ne danga koo bëgg lu mu bëgg nga dem wuti jox ko bu waree jàngi nga defal ko lépp dara du manqué wante bu demee ci école ba réewe ne dafay wane bu mat sëkk buy dem ci école ba tam ci yoon wi réewe ne day wane bu jógee école tam réewe ne gu mat sëkk lay wane lu tax way juróom wi moo ko yare ndax bu nekkee ci kër gi bu ko rakam laalee mu dóor ko bàyyam na ko lu diw di jooy mu ne maa ko moo laal ma nangam taa ko daal di daggu saaga aw saaga gone waru koy wax fi kanam mag léegi nag gone yépp dañuy saaga ci seen kanam baay ak seen kanam yaay duñ leen wax dara dangay sukk ak sa baay na coppooral walla nga yëkkate tànk sungali booy seex doo sëgg danga koy tuur yor sa làmmiñ mel ne rutum tumbe tamay ronlal mel ne yaraa muy yendal mel ne sagal yu bég wecc gone yi bu ñuy lekkati kenn du noppi ndax mag ñi bu ñuy lekk dañuy ubbi waxtaan kon gone yi noonu lañu moo tax ñëpp am ballonnement képp kuy lekk di wax di nga am ballonnement kuy lekk di wax ku ne mu neex la mu naqari na nga ko xool kuy lekk te du noppi faaw mu am koll boo def air mag ña lépp luñ daan digle njariñ la seen dara neenut yow nga ne dangaa bëgg sa doom bu ñuy séddale muy xool ko ëpple ñun de suñuy wajur buñ masaa di séddale ku jëkk a tàllal yaay mujjee am bu masaa tool itam yarulowaan gi ci kër gi lañ koy jox waaye doomi bopp ji moom sama wajur du ko jox mbokk mi yow nga jur sa doom ku ko laal mbaa nga jubbanti ko bu doon yéeg ci bassin sax bëgg caa daanu nga daal di koy wax dara ñu ne ko buqun ma la awal fii wax ji yàlla na jig wax ji jigul bant day sukk ak baayam di wax lu ko neex loxoom di dem fu ne ci ndab li fu ne bu ko neexee sax di wiccax wala mu jikki-jikki tifli wala mu ne bërëb tànk bi fel ndab li fekk ñaari mag ñu taxaw seen diggante matut 50 centimètres nga jaar fa jàll waaw nga yare sa doom nii te ne danga koo bëgg yar sa doom benn muy séeneen li gën a bon bu nekkee fii di xool li mu sukk xoolu ko ma ngay xool leneen ndab ba xam lu fa nekk bu ñu tegee ndab yi muy xool ndab la gën a ëpp ñee ñu ëpple ñee am na nangam te amuñu ko lu tax teguñu fii yet bu mag lu tax teguñu fii jën bu mag lu tax defoo lañ ñu bisaab lu tax ñeexalun nu loolu yëpp sa doom di ko lijjanti wala buñ tegee ndab li mu gaaw ubbi dugal loxoom ñam wala ngay togg mu fekk la ca waañ wa genn wàll seppi bépp mu lekk ko te nga ne dangaa bëgg sa doom ji yow posen nga koy jox li tax posen nga koy jox mooy li nga koy def noonu ëllëg fu mu dem moom la fay yóbbu bu dee jigéen a du mën a sëy bu toggee lu mu togg seppi ko ca waañ wa lekk ko te itam lu wujjam am mu xool ko tudd ko day dem ba am li gën waaye du ko gis séeneen baaxut yàlla dafa bind yemalewut am na ñoñ képp ku leen roy danga daanu ndax la leen jig mën na laa bañ a jig nangam de ay diwa nga koy def déedéet
fexeel ba sa doom nga teg ko ci yoon wu jub yar ko yar bopp kër kilifa gum dem man faa nekk añama xaram ay waxta woo aliyo salaam ahman bi xaat ma lax we salim to turaat ma di jaali rabbi baabulay lam yaaku murtaja jërëjëf mbokk yi yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàll noo ko bokk bëgg muy am gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche mbokk mi mani la sama cax waa ngi nii boo defee 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 wala nga def 88 628 19 05 danga mën a tekki cax wala nga joxe fi aw cax mën la li nga xamante ne buy dem di naaw buy dellu si di raam dina laaj itam cër bi nekk ci nit nga boole kook li nga xamante ne day dundal am réew di métier mu jox la turu nit ak santam liy dundal am réew mën a defarum réew muy métier mu am solo nga boole kook cërum nit mu jox la turu nit ak santam kon ma ne la dama lay laaj yetti sant yi nga xam ne boo ko boolee mu joxañ la barab boo xamante ne am na ñu fa bëgg a dëkk waaye mën naa ne kenn bëggu faa dëkk ndax barab bu xat la barab booba ban la sant yi yan la kon mbokk mi nga jaar ci 88 628 19 05 kon ñoo ngi woon ci yar bi ñu war a yar doom yi ndax seeneen baaxut loo gis nit am ko nga ne dinaa ko am loolu baaxut nit day rëy mébét waaye nag amuk dal xam ne ba muy màgg ndeyam ji ko jur ak baayam bi ko jur xamutoon nan lay màgge dañuy xëy di ko gis muy màgg ba xëy ne léegi bu solee daal baayam mu jot ko kon naka nga mën a gise nit am dara xamoo ñaata temps la ca des xamoo lu mu ko wéetale nga ne danga koy am jooni muy léegi ba doo ca tala xool na nga koy amee Olof Njaay dane toppandoo sag maas nit di nga maaseeg moom mbaa nga doon màppandoom sax
waaye bi ngeen màggee du doon sa moroom ci dara. màppandoo nag mooy ki nga xamante ne da ngeen a bokk dooni liir saa yoo xamante ne tëdd ngeen fa ngeen tëdd ba mu tooy ñu jël ab morsa màpp ka màppal la màppal ko kon yéen ay màppandoo ngeen. waaye bu ngeen màggee ca bopp ya ak ca wërsëgee ca la mbir yey wuute boo nee sama màppandoo na sama moroom la kon wërta am lu ma amut wërta man lu ma wërta def lu ma defut danga koy teg ci xel. waaye boo jiitalu sa xel yaatal sa xol danga dóor sa loxo ci ëkk ndax yàlla daa maye ca may yi bokkut. am na kook saa yu jógee jëm si ci yow day egsi nu mu ko neexee am kook yaa ngi ne màppandoom nga ca saa yuñ jógee jëm ca moom kenn du ko mën a àgg wala xel sax du dem ju jóg ca dem ca moom nañ ci bàyyi xel. kon yaral sa doom ba fu mu dem man faa nekk waaye nag ba sëñ bi ñëw ci kër gi sa doom di wax di saaga di woo moroomam di ko saaga nga koy xuleeg wala mu dend ak yow sëñ bi ñu di ko jottali dara wala muy yóotu dara di ko jël mu rëcc ne tàcc sa doom ne nangam taan ndeyam dagg saaga wa gën a ñaaw nga jàpp di dóor lu mu cee jëriñ. gone yi dafa am ñooñ yàlla da leen bind nii masque ak yet lañ boo yaree ñu yaru boo yarut ñu yaru. am ñoo xamante ne masque ak néeg lañ boo yaree duñ yaru boo yarut duñ yaru. am ñoo xam ne masque ak lonku lañ boo yaree ñu yaru boo yarut duñ yaru. kon yow mi am doom yaa war a am ak farlu ci liñ la dénk ba xam kii yetti masque yi gumu ci doon. bu la wóoree ne masque ak néeg ki la bokk yaral ba ëllëg boo dajeeg sa boroom ginnaaw kullukum raayin fa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi bu boobaa boo jofal see li nga sàmmoon mën a am aw lay wóor li Njaase daan wax boo ko defut doo am benn lay. waaw wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi dañ ci bàyyi xel de kenn ku ne la nga yilif dees na laaj noo ko yilife woon. am na nag ñu bari ñooñ d'accord nañ gëm nañ ne dee am na waaye dekki moom gëmuñu ko. ñetti fan bàmmeel de ku ko am di nga xam ne lépp dëgg la ca mënante baa nga ca yowmal xiyaam mënante baa nga ca kii dem àjjana kee dem sawara nañ ci bàyyi xel mbokk. ma ne la doom ji yar ko ba fu mu dem man faa nekk kilifa gi teew nga bëgg koo yar fi saasa ci buy ub làmb kenn du ko sax xorbee ca biir géew ba tibb bay ub làmb dee su ko sox xorbee ca biir géew ba. yar leen gone yi li ñuy def ci mbedd mi yëpp ca kër ga lañ ko jëkke koo fi gis doomam di saaga ci mbedd mi bu demee ci kër baayam ma ngay saaga wala mu fekk ndeyam di saaga wala baayam di saaga bu la ci kenn nax waaye sa ndey du saaga sa baay du saaga boo génnee rëcc la ngay def saaga waaye mënoo foo waxe ndeyam nangam ndeyam rek mu sax foo ko fekk demal seen kër boo demee baayam day nangam ndeyam yaayam di nangam ndeyam jeex na di saaga rek ba nag bëgg sa doom di saaga. dama ne ndaw yi li ci nekk wayjur yee ko ci def kenn koo xamante ne sa doom dina jël sa ñaari junni lakk ko ci sawara wi ca duma woo ko amul ca day wax ak moroomu ndeyam di dendale saaga te doo ko wax dara ñi ci góorgóorlu sax ñu ànd ba ma gisati ko waaye am na ñooñ duñ ko yëgal seen yaram. am na ñooñ seen doom buñ nekkee moom xamuñu mi ngi def naka su dul ñoo ne tëluñu ko ñu nga ca politique ba ñu nga ca làmb ja ñii nga ca natt ya ñii nga ca football ba
ñii nga ca pays mi ba ñii nga ca lonaas ba ñii nga ca naar ba ñii ngay jëw yàq darub nit rek ba gone gi doo ko xool ba xam gone gi mi ngi wax lu jub wala mi ngi def lu jub bàyyi woo ko xel teewlu woo ko sax nit day ñëw bëgg laa yedd fekk yow dara sa bopp néewut ci gone gi te ginnaaw yow lañ ko sàmmuloo say gët waru cee teggi ko sam xelit danga ko ciy bàyyi kon ñii takk soxna lañ xam ñi ñuy takk koog boo ko bàyyee sa njaboot mu yaral la ko bàyyi la ko xel lu am solo la waaye takk koog day sàcc loo doomam fu mu fore dikk mu nëbbal ko bu yàggee bu gisee fi jàmbur mu begg ni mu jël ko te jii rek am na doomi faati ba pël dama koy wax doomi faati ba pël mu ngi ci daaru tansil moom laa ni doon wax faati ba damaa neex fii benn bis ndax la ma neexe mooy doomam yépp a ngi làkk te buy wax wolof da ngay defe ne du pël te doomam yi ñépp a mën a làkk ba ci kay nàmp day làkk bu feree rek tàmbulee làkk doomam tey jii bi may lalli dama lalli sama marchandise ba teg rek mu andi téléphone bu mu for ne da koo for fee ma ne ko andi mu ñëw ma teg nes tuuti borom portable bi woote ndaye ma nga fa ca marché ba bàyyi ay rakkama nga fa ñu gis ne rakk yooyee gis ne ñaar rakkama nga fa ak moom ak ndeyam ñu gis ne seen mag jii dafa portable bii dikk jox ma ko boromam wootewut jëkkëram moo woote ma jot ko xamal ko ne portable bi dafa réer mi ngi ak bàyyi Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu nestut mu ñëw jël si ko fekk kee moom la doon woo ngir wax ak moom far yàlla dogal portable baa ngi ci sama yoxo naka mook ba mu egsee faati pël ne ko fayal mu fay mu rocc piis ba gone yu ndaw yooyee loolu la ñuy xam buñ màggee gone yi sàcc yi ci bëri seeni waajur leen jàngal sàcc ndax dañ doon for ñu leen cey bàyyi ko gone bu masaa for bu agsee da nga koy duma ba mu àgg fa mu ko fore woon mu def ko fa waaye gone lu mu am xoola xale yi andil ma xale girabi taalibe saa baay Abdoulaye jur na bi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jandaay rasul bañ ko nee doon nan gee ci soxna maay taxaw rakam la ca maay ci bañam mbir naa si wax léegi wutaas mi ñi ma yónnee demee ba tey ku yónnee bi ci loxoom bu koy neex mu bala suuy kile wutaas mi na leen bokk wax sa daxta yow bint yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax léegi wutaas mi ba yónnee demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaas mi ba yónnee demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu koy neex mu balak lu yi kile wutaas mi jërëjëf yéen ñi saxoo déglu rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi 88.5 mooy fréquence bi boo bëggee wootee joxe cax wala nga tekki cax wala nga waxtaan ci woppo bi muy thème bi ñuy waxtaane da nga jaar ci 88 628 19 05 juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom benn téeméer ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent tus juróom wala nga jaar ci 88 ñaari 8 628 muy ab 6 akub 2 akub 8 dama la 88 ñaari 8 628 ab 6 ab 2 akub 8 nga tegal ma ca 19 muy 1 akub 9 dollil ma ca 0 akub 5 wala nga def
juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom-benn téeméer ñaar fukk ak juróom-ñett juróom-ñett fukk ak benn tous juróom-ñett muy 88 628 81 08 attu Baay Seex Baol Média gaaw bu jot ak dimanche ju jot muy samedi ak dimanche kon 21h bu tegalee ay minutes ñuy waxtaane li xew ci réew mi ak ay cax yuy démb ak yuy tey di ko boole ñu siyaare mboolem njabootu Baol Média fu fi waay mën a nekk maam Góor Mbay yow laa teg siyaar bi ci sa loxo yaag bàyyi man madame Sakho ngeen siyaareel ñu ñëpp soxna war xafaal ñu ngi koy siyaare ma nga ca njaareem sëñ Fàllu moom tam ñu ngi siyaare ma nga ca Dakar dañoo julli ji di beral ak cant akub siyaar sama xarit sama séeri soxna Xujja Jóob di ko ñaanal jàmm aku njabootam ak soxna Penda Jóob sëriñ Ba soxna Awa Ba soxna Màggat Ba soxna Penda ak soxna Sooda ak soxna Aysatu ak soxna Maam Jaara ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm di siyaare Madiana 1 ba 6 Daaru Xudóos Daaru Minam njabootu soxna Daba Mbàkke moom Sëriñ Basiiru soxna Ndey Mbàkke na ca bopp ba siyaare soxna Sukkay Mbàkke soxna Ayda Mbàkke soxna Xuja Njaay soxna Daba Sekk mu mag ak mu ndaw soxna Daba Mbàkke moom sëñ Cheikh Astou Fall di ñaan sëñ Murtala yal na ko yàlla dolli leer di siyaare di ñaanal itam sëñ Modou Ablaye moom sëñ Moustapha moom sëñ Basiiru di ko ñaanal jàmm soxna Bali Mbàkke ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm moom sëñ Sohaybu di ko ñaanal jàmm waa taw fee xay ga bàyyiwun kenn ñu ngi leen di ñaanal soxna Fatim Dieng soxna Ami Sall ñu ngi leen di siyaare Serigne Moustapha Guèye mbokki yarangoogu ak teggin lu ma ta jàngal gone bu dee dangaa bëgg sa doom waaye yaroo sa doom defaloo ko ci moom ay teggin te ne danga koo bëgg te neen naa la ñetti maska yi fexeel sa doom nga xam gu mu ci doon bu dee ki nga xamante ne maska yet la boo yaree mu yaru boo yarut mu yaru kon teg ko ca yoon wa rek jërul fitnaal bu dee ki yor maska lonk gi xoolal ba xam ginnaaw boo yaree mu yaru boo yarut du yaru seetal nuñ ko war a yare daa ragalub yar wala dafa ragalut ab yar day nitu kersa wala day nit ku ñàkk jom kook boo ko toroxulut doo am ci moom li nga bëgg yooyu yëpp danga koy xam doo ko xam ni ngay yare sa doom ndax am na ñooñ boo leen gëddee ci kanamu nit dootoo am ci ñoom la nga bëgg am na ñooñ feek toroxaloo leen ci kanamu nit la nga bëgg ca ñoom doo ko am fexeel ba xam sa doom kooku ku mu ci am doom yooyu da nga leen di neexal ñuy def la nga bëgg foo toll am ñooñ da nga leen di xub boo xuppee rek ñu aw ca fañ war a aw ku mel ne maam Maram sama séeri booy laal yar ba rek mu daal di bàyyi du ko dal da ngay xam nag gone yi kenn ku ne la mu métool ak fa mu doon waaye yor sa njaboot xamoo ci kenn luy tabiam boyal rek te dañ ne day bëy boy la bëgg te boy bëy la bëgg kon nag moytu la boyal bëy ba bëy di dajeeg boy ndax boy kat bëy la bëgg te bëyit boy la bëgg gone ku nekk dafay bëgg nga bàyyi ko fu ko neex dem lu ko neex seetaan lu ko neex wax loolee nag bu dee am mooy li seytaane bëgg ngir mën a am ci moom ak bëggam ba ëllëg du jaar fu baax mu doon ndawam loo xamante ne moo koy féewaleel bokk gépp
am na ñooñ seen doom moo tas seenub sëy am na ñooñ seen doom moo tas seen kër am na ñooñ seenu bokk seen doom a ko tas te moo ne day am na ci lool ba mu ne cuut ca mbir ma tàmbalee koo def boo feloom loxoon rek moo ba ko waaye daan kii de moom nangam di reetaan am na ñu seen doom def lu du xulli gët neex na leen yar leen njaboot gi yaraat leen njaboot gi yëf yaa ngi ëpp de li sëñ ba bëgg ci dëkk bi nan ko ci jàppale yow naan ka ngay dëkke biir Touba say doom ñépp nga xotti leen ay tubay yu dang ay gone yu jigéen ñi nga ne xale rek lañ di leen colal col gu dang di leen solal lu yaraax di leen bàyyi seeni awra di feeñ ki tàmmu awraam di feeñ ba mu doon mag nu ko ngelaw di waxe dara bu sole yére yi wokk ba poojey feeñ nga ne gone la di ko wutal ay pantalon ay yére yuñ xar ba ca ndokk se la te mu leer na ne kii lii mu def bu doon maga bu génnee bu ko defee ñu jàpp ko nga di ko tamal bu màggee moom lay xam kenn ku nekk amul kenn koy namm foo xamul kenn ku nekk la muy def daa fekk mu xam ko nekk ko bëgg ko jàpp sa doom tamal ko colug tubaab col gu dong col gu bona bon lu yaraax te nag na ngeen moytu bu baax xale yu jigéen yi ñi ci bëri am nañ faru rab cër yi feeña ko waral ak ni ñuy def jàpp lu ne nga def ko ci say gët lu ne nga def ko ci sa kanam faru rab rek kenn mun la jinne yi ñoo gën a bëgg yooyu yi ñuy def ni peeñ rek bala ngaa lekk def ko ci TikTok bi bala ngaa lekk def ko ci Facebook bi bala ngaa lekk def ko fépp àdduna war nga këpp gis ko nga doog a lekk saw yaram nga koy génne say ween nga koy pacal muy génn sol ay yére dag dindi benn loxo ba li dal sa mbagg mi ba ci sa benn loxo bi dara néew ci nga xóotal ginnaaw ga ba mu ne fàngaaral ci lépp lislaam da koy tere ci lépp li ci lislaam di tere bopp neen nag jeeg gi bari moom bopp neen la ñuy def ca bopp neen moom bés dina ñëw nga yara bopp buy metti bopp kenn du la tàqaleeg moom bopp neen foo ko defee malaaka yaa ngi lay móolu segam génn doongu ca du sa ndigalul borom kër boo ko defee malaaka yi dañ naan yàlla na la yàlla rëbb garab goo romb sax danaan yàlla na la yàlla rëbb lépp loo romb lu tooy da lay ñaanal yàlla rëbb la malaaka yi naan amin ci amini malaaka moom am rek kon ki ne naan del sàng sa cër yi sëñ bi dafa bëgg ñun ñëpp ñu texe te nag àjjana yi daa wuute de andil ma xaram Vous écoutez Baol
ni man jaro asaba rasulullahi ani khadimu muy balakum bilaw yahlaw yaglaw jërë ngeen jëf yéen ñi saxoo déglu Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi rajo Baol Média nekk ci Mbàkke Bawol tabla caabi 88.5 mooy fréquence bi boo bëggee bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg follu moo leen defal ëttu Baye Cheikh gaaw ak dibéer muy samedi ak dimanche 9h guddi bu tegalee fanweeri simili 21h30 mbokk mi ñu ngi woon ci cax yi ngeen bàyyi ci xel ma ne la li nga xamante ne buy dem di naaw buy dellu si buy dëpp di raam buy dem di naaw buy dellu si raam nañ ci bàyyi xel ak dëkk bi nga xamante ne aw turam nit ku ne am na ko kon mooy ban tur yi mooy wan boo ko tuddee rek nit ku ne am na ko dëkk ba noonu la tudd ak li nga xamante ne mooy métier moom dafa baax ci am réew ci réew yu bari ñu baax na ci ñoom ñu ngi koy def nga boole ko cërub nit mu jox la turu nit ak santam ak yetti sant yi ngay tegale mu joxañ la barab bopp ñu bari bëgguñu faa dem waaye am na ñu ko bëgg a defu dëkkukaay nga jaar ci 88 628 19 05 du doon ligne nag crédit lay doon nu mu toll nga dugg kon yarangoog di lool daanañ ko wax naan yaroo baax 88 628 19 05 asalaamaaleykum. waaw Baye Cheikh. Seck Rijaal ku baax kooku. El Hadj Mor Tuut Mbay Mbàkke Xewar. Moodu. El Hadj Mor Tuut Mbay Mbàkke Xewar. Mor Tuut Mbay. Mor Tuut Mbay. Mor Tuut Mbay. waaw El Hadj Mbay rek. sëñ El Hadj Mbay Mbàkke Xewar. Xewar. waaw daan nga woote. sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu lu bare bari. nee na kasaalika maa ngi lay fay. di rafetlu waxtaan wi bi nga commencé émission ba léegi maa ngi lay déglu. di kontaan ci émission bi surtout thème bi ngay waxtaane muy wàllu yar gi. li nga ci wax lépp rek moo am. maanaam Sénégal jikko yi dañoo changé. waaye li ko changé yar yi bokk na ci ñàkk yar yi bokk na ci. dëgg la waay. ndax Sénégal dañoo am culture boo xam ne bii moo doonoon yar. ndax Sëriñ Tuubaa daf. sëñ Alaaji Mbay dagg na waaye na jaar ci 88 628 19 05 sëñ Alaaji Mbay Mbàkke Xewar nu koy ñaanal jàmm di ko ñaanal xéewal ak ku tudd Alaaji ak ku sant Mbay ak ku dëkk Mbàkke Xewar kon yàlla leen jàmm nar képp dégg nga ko nee na yar bi dañoo wàññiku dafa wàññiku te li ko waral mooy kilifa yee ko wàññi comme ni mu ko waxee rek ndax dégg nga mu ne Sëriñ Tuubaa mu daal di dagg Sëriñ Tuubaa lu mu daan wax ku la yar daaw laaj ku la jur de ku la yar li na ci yow moo am solo muy jikko ji nga xamante ne moom nga yaroo am na lool waxoon naa ko fi benn gone gu gane si woon rakk maam Marème Dieng ñëwoon ci kër ga ba mu ñëwee bi nga xamante ne ñu ngi ko war a sang di ko futti ci ëtt bi daal lànk ca moo ne gone yi ko mag a ngi fii dañuy futti ko ci ëtt bi ne dung di sangu moom daal lànk ne kenn du ko futti ca wana ko lay summi ko
ndax moom lañ ko yare xamu ko waaye bu fekkoon ba mu doonee xale bu tuuti yaayam da koy defal wàcc mu ne dung di watar ci mbedd yi ak ci ëtt bi di taxawaalu jigg mbedd ma sax mën na faa sangoo gis nga noo bëgg sa doom mel ni danga koy defe jigéen bu fekkee day tënju wàcc ay weenam ci biti ak yaramam di aw ci diggub ëtt ëllëg doomam mën naa def peppum neen jigéen góorte tënju ca dañ koo xewal koo gis balaam du ko neex buy dem ca wanaw ko day tënju lan mooy tënju dafa bon jigéen waru koo def sa boppum neen def ab sarbet def ko ci sa mu tiim say ween rek ngay dox di dem sa awra yuy feeñ fu mu tege fenn la tegewut li dala ci say wóom a ngi feeñ li dala ci say ween jëm kaw lépp a ngi feeñ dafa xaraam lu xaraam ngay def dafa xaraam maa ko wax bàyyi sa gay ri jaan moo ko wax wallaay la sim dafa xaraam dama laa bëgg a dimbali dong moo tax moo waxee la ko nii ndax raay naa ba tey joxañ naa ba tey faale wu leen kon ñu waxee ko nii ba xam ñenn ñi nga xam ne boo waxee nii ñu wàññiku xam ne lu xaraam ngay def tubaab yi ni ñuy def peñuwaar la ñuy am mu ne bis bu set seen natt yi ak seen kii ngeen ñàkk ci lool teggi sam natt jënd ci peñuwaar boo xamee booy sangu ji sol ko ba àgg man ngeen ko sa benn cër du feeñ lan moo tax ñu lànk di tënju balaa mu la neex rek tënju uti ci wanag wa ak loo kàllafe ba jaaw bu ne fàng nga tënju ñaaw na araam na màggat mu ne fàng di def lu araam lool ni nga koy defee ci digg ëtt bi am na ñuy def lu araam waaye dañ koy nëbbu am na ñuy wax lu araam waaye da leen di rëcc waaye yow lii bis bu set yaa ngi koy def kon kay rëccu la sa manin la manin wu araam nag yàlla na ci yàlla musal yàlla na nu yàlla musal ci manin wu araam bàyyi leen tënju waxoon naa leen fii benn mbàkke bu doon labati yaa ngi may dégg bu baax bi muy bëgg a dugg ci kër ga tase ak nday ndaw si muy tuure am ndox tënju sëñ ba mu demee la ko taxoon a jóg muy soxna da koo ba dafa waxtaan génn ñibbi ndax kii ndeyam di tënju moom doomam bu ko jëlee itam day tënju ci moom daa bëgg ku ko andil ay doom yu yiw kon jigéen ji yiw lay takk ki ndeyam di tënju moom yiwut ndeyam yiwut comme ndeyam yiwut nag doomam mën ta yiw bu fekkoon na da ko doom ja da koo yarloo ci bàjjanam ca bàjjan yiw wala mu yarloo ci xaritam xarit ba yiw wala mu yarloo ko ab dëkkandoom ca dëkkandoo ba yiw kon nday ja kii du ko xool waaye nday ja da koo yar moo tax sëñ bi xool ko ndax nee naa la sëñ Tuubaa ku la yar la daan wax dégg nga ni sëñ alaaji mi wax ko sëñ alaaji Mbay mi wax ko Mbàkke Xewar wax na ko sëñ bi ku la yar la daan wax kon yar bi nañ ko xoolaat mooy defar njaboot gi yar bi nañ ko xoolaat 88 628 19 05 andil ma xalaat mu dem xaar yaa laale waa njool nag ka muy nelaw ba tax noonu balaa saaf tax ko ngir soppaas mi Abubakar Sadiq ni may taaw di ngebalam gannaaw yàlla maam leen mag Amar Jam ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw yàlla maa tax Makka gëm gan jaasi mi bi ñu def leen ma may ngeen jaasi mi dama xeex te Xaybar xeex te yéen kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naasi mi rasool buñ dara doon nante ci soxna maay taxaw rakam la ca maay ci bañam bir naasi mi ngirabi taalibe sa baay Abdoulaye jur na bi tanu bokk maam Abdul Manaaf jandaasi rasul buñ ko doonante ci soxna maay taxaw rakam la
gaañam dir naa si mi jërë ngeen jëf yéen ñi saxoo déglu rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla caabi émission ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg mbokk yi 88 628 19 05 ci ngeen di aw kon ñu bàyyi xel ci ne képp koo xamante ne jikkoom neexu la bul ko yarloo sa doom ndax la na ca moom rek moom lay def ci sa doom képp koo xamante ne jikkoom neexu la bul ko tudde sa doom ñu ngi siyaare sëñ Moustapha Gaye ak doomam Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu moo ko bokk bëgg sëñ Cheikh Faye Xattaaba ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm di suñu xarit nekk foofu ci Daaru Tanzil soxna Naar Mbàkke ñu ngi koy siyaare doomam Loota Juuf Mut Jóob moom soxna Njeene Njaay ñu ngi koy siyaare Mut Jóob Baay Faal safaru horaire la ci kër sëñ Masamba sëñ Moustapha am sëñ Masamba naka noonu soxna Jaañ ak Faati Géey di siyaare ki nga xamante ne mooy Nogay Jóob soxna Magat Faal soxna Adama Jóob soxna Faati Géey soxna Absa sëñ Moodu Kan di leen ñaanal jàmm ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci képpaangooy whatsapp bi muy groupe whatsapp bi tey déglu émission bi di siyaare itam sëñ Alilo ca Côte d'Ivoire di ñu bàyyi xel Kàbbu Njaay mu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp sëñ Modou Gàkku moom itam dina teewlu nekk fële ca Amérique mu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm waa Gerle Seck ñu leen di beral ab siyaare akum nuyoo di leen ñaanal jàmm ndax màggalu sëñ Amdi Seck Rijaal incha allah suba ak jàmm ñu nga ca ñu leen di ñaanal jàmm Amdi Rijaal Gay mi ngi siyaare waa Baol Média gépp nee na nañ ko ñaanal lal yaayam tey jii la koy defal ak ñaan foofu ca Gerle maa ko fàtte waxoon na ma ko ne ma wax leen ko waaye dama guddee ñëw ci bu ma ñëwee fekk naa gaa yi bari wàcc waaye nee na ko ku ne defal ay lixlaas soxna Penda Ndiir la tudd na ko ñëpp ñaanal mbokk mi may nag ku la neexut jikkoom neexul ku la jikkoom neexul bu ko tuddee sa doom ndax ni nga bëgg sa doom mel ni rek noonu dangaa war a sàkku faloo la nekk kon mbokk yow mi nga xamante ne bëggoo sa doom siis dee ko jox muy joxe bu doo ngay ñëwee jox ko muy sarxe bu sëri ci ñëwee jox ko muy joxe te nay mujj am yow mi nga xamee sa doom bëggoo mu séeneen bu tàmbulee luñ jox nit mu koy xool ak yooyu génne ko ca yow mi nga xam ne sa doom ci ñeetaane rek la dëkk nga xam ne bu ne cuut fene capp fële du toog benn place mënta waylum sow ba mu way ndax amatu tooguk dal fexe koo dindi ci moom Seexul Xadim suñu yaakaar bu nit ki masaa ñëw day xool lay jikkoom mu andil ko contraire ba bu dee ku bëgg lekk ko fuqale mu fexe ba muy woor waaw lu ci am solo la bu fekkee ko rëy la mu di ko màjjalloo dafa am solo lool nit ki nga dindi jikkoom yi ci moom ca jëgut waaye bala nga koo dindi danga koo xam kon jàngale dafa jafe lool di leen xamal ne nag taw bi moom dafa gàllankoor ci way déglu yi lu bari ndax
waajal kër déeg yooyu yëpp day doon lu jafe waaye kon ni ñuy def rek mooy fexe leen a dig daje ci kanam daan leen dig daje suba ci dibéer jeeg jàmm bu nu ko yàlla maye ndax digoon nañ leen daje dibéer jee weesu daje baa ngi noo ngi leen koy jox ci kàttanu yàlla kon dañ leen di digaat daje di ñaan yàlla man leen koo jox waaye daal ñu doolee góorgóorlu fonk wayjur yi ndax wayjur du moroom ci ñiy meccutu seen wayjur ak di jéppi seen wayjur yomal xiyaam jaan ja ñuy wax soobaan moom mooy jaan jëleen di for bu bis penc ci teewee ñoom layoo ba duñ fa nekk jaan ja da leen di for yóbbu leen sawara toog ak ñoom ca biir du lakk waaye moom ba àdduna saxee ba tey jaan jaa ngay tàngal boppam di ko sansal comme noonu ñuy def ab pour bu ñuy lakke sansal ko moom sans nga xam ne bu ñuy dugal mbuur bi ab diir rek mu daal di ñor wala beñe bi wala leneen wala yàpp wi noonu la jaan jay def jëmmam ja ngir de xaar ñoo ñuy jéppi seeni wayjur ak di leen meccitu waaw kon nañ ci bàyyi xel jaan joojee ñoo ko tax a jóg kon fonk leen wayjur yi teg leen place wayjur du moroom te wolof da daan wax lu sa luppi ndey lax-lax ca ngay toog lu sa luppi ndey lax-lax ca ngay toog boo amee sa wayjur lu mu néew doole àndal ak moom bu des gor nga su gore des gor nag taxut a gore boo ànd ak sa wayjur lu mu ñàkk àndal ak moom waaye tabaski ji am na ci ñooñ weer nañ seeni wayjur ndax ba mu nee awma rek xam na ne bu nee awma rek ay di buri sarax ba tax ma mu dugg ba dugg lu mënut ba tey jii mi ngi ci jafe-jafe doom danga koy tàmmal muñ fii mu nekk bar na ci kër yooyu tey boo toggoon laaxu bëccëg gone kenn du ko lekk yar la rek dañ leen koo yare li nga bëgg sa doom di ko jëfandikoo dee ko jox ca teele mu xam ko màggaale ko waaye gone mënoo mu juddu xamutub laax du lekkub laax bëccëg nga xëy ne danga ko koy def loo mënta nekk te nekk na plat yoo xamante ne kat bu ñu toogoon ba 1h30 jot ñuy bëgg a yekk am ko woote fere ab laax gone yi yëpp dañuy riir dem bu ñu demee lekk ba suur bu ñu egsee yàq ceebu jën bi teg ko ku ne bu tibbee ñaari tibb jóg wala am ñoo ñañ jan doy na moonte laax boobee bu fekkoon moom la seen yaay yekk teg ko duñ ko laal dañ leen koo yare rek waaye ñun ñi nga xamante ne dañ daa lekk laaxu xonj laax boo xamante ne suukar du ko jéggi loolu duñ ko def de boo waxee nañu jamono dox ba agsi jamono doxul ba agsi fi mu agsi fu mu doon sa doom nga tamal ko loo xamante ne ëllëg si kir boo amee jafe-jafe mu dal sa kaw nu muy dale sa kaw mooy day wan mer wala nga yow sax balaa muy mer yow yaay xam ne day mer nga di ko neexal ba tax nga dugg ci loo wut a dugg fii mu ne am na ñu am sincère intérêt yu bëri dama ne la am na ñooñ fii mu nekk nii mbedd yu bëri dañ koy teggi am na ñooñ bu téléphone jubee ñu tiit am na ñooñ dugal nañ liste noir yenn téléphone yi am na ñooñ bu leen appel woo duñ ko jël ba kooka day jël beneen téléphone woo leen ca doog leen a jot ca ñoo tamal gone yi lool muy ñàkk bañ a muñ gone danga koy tamal ñàkk muñ man dinaa yóbbu sëri ca sama àggee tout tànk bi gaddaduma ma ne ko tey xaaral ba ëllëg wala xaaral ba ca kanam bàyyi ko ba xel ma génn ca ma dog ko jox wala ma bàyyi ko ba suba ma dog ko jox waaye gone gi lu mu bëgg rek am ko fi saasa lu mu bëgg am ko fi saasa nga yar ko ci noonu ba màggee ko bu dee ku jigéen bu sëyee fu loolu la bëgg amut nu muy koy muñe bu dee kóor bu tàmbalee jàng métier rek atelier bu ba xawee métier rek mu daw gone dañ koy tàmmal tumuranke gone dañ koy tàmmal loo ko wax muy dëgg
waaye danaa la joo xam ne dara du ci dëgg bu yàggee day defee ne danaa la moom warta doon dëgg yaraat njaboot gi ci waaye bala ñuy yar njaboot gi ñu yar suñu jëm lu ci am solo la dégg naa ku tedd ki am na ku mu ko mas a wax ne ko yaral sa jëmm rek ba ku la gis xemmeem la bu la xemmeemee rek la ngay jëfandikoo mu di ko def gis ngeen fii Bob Marley waykat bu mag la woon ab rastamaan ba mu demee ba siiw gone yi bëgg ko nu mu def war a tëgg ab concert jàpp ab jiinam daax bati woom ya daax xotti taat ya lu mu ca jublu ab jiin fi taat bi mooy jëkk a bënn bati woom yi mooy jëkk a bënn te gis na ne maanaam am na ñu ko sopp ñu bari ñooñ e bëgg na leen a jëli ci jafe-jafe te bu demee ci concert bi jëlub jiinam daax ko ku ca amoon bu mel noonu da ngay daal di dem jiin boo xam ne woom ya moo bënnoon ak xottitaat ya da nga koy daal di jël daal di koy defar daax ko commencé koo sol ca booba noonu la demee woon daa dajoon réew mi ñëpp di ko def xalaat boobu xool ko ni mu ci génnee ñooñu waaye am na ñooñu lu seer la ñuy jël sol ko wane ko wanin woo xamante ne ñi leen sopp ku ko ca defut am jafe-jafe yenn xale yu jigéen ya war a dem ci seen ndaje moomee dañu koy wuti maa ñu sàcc ko wala ñu ànd ak ku leen ko jox ko seen bopp moo leen ko teg yow ki la sopp 88 628 19 05 bisimilah salaamaaleykum asalaamaaleykum waaw Baye Cheikh maaleykum salaam. ku baax maa duggaat rek li nga doon wax léegi ci crédit bi rek ak tooyaay. maa ngi lay nuyu lu bari. jërëjëf. maa ngi teewlu émission bi. sëñ El Hadj Mbaye waaw. fii ci Mbàkke Xewar ci wetu Serigne Cheikhouna Serigne Isma di ñaan yàlla yàggal taxawaayam. amiin waay. di rafetlu émission bi trop ndax tey moom tam di nga jël moom mbirum yar dafa am solo. waaw ki lay woo mooy El Hadj Mbaye di taalibe Serigne Cheikh May yal na yàlla yokk leeram Serigne Mor di sama wasila di doomam ci kër Cheikh Abdou Khadre. Mbàkke Xewar jërëjëf sëñ El Hadj. la woowee ci Mbàkke Xewar nag ci kër El Hadj Mor Mbaye. kër sëñ Babacar Mbayum sëñ Mor Soxna. wallaay. di rafetlu émission bi maa ngi lay déglu. di la fi ma daggee woon rek foofu laay duggee waat mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. noonu nga ko waxee rek moom la daan wax ku la yar. kon nga xam ni yar am na solo ci nit. dëgg la. te nit ki lépp luñ ko yara rek loolu lay dund. dëgg la. ma dëggala la loolu nga doon wax léegi dafa am benn waay boo xam ne benn shérif da koo mas di gane si. yàlla dogal nag mu woo mbooloo mépp ñu daje. shérif bi war a ñëw shérif bi nag bi muy ñëw indaale na doomam bi am fukki at ak ñeent. waaye moom mi doon ganale shérif bi gan ñi tàmbalee nuyoo ba shérif bi yegg si bañ koy dund. doomam dafa dagg aw saaga ci biir mbooloo mi. allah akbar. mu jëlub yar di ko dóor. shérif bi toog dallu ba noppi daal ne ko bàyyil ki ngay dóor. daal ne ko waxal sama doom ji ma àndal na saaga te fekk am na fukki at ak ñeent. daal ne ko wax ko mu saaga mu ne doomu shérif bi saagal doomu shérif bi naan saaga. mu ne ko kii xamul saaga. allah akbar. allah akbar. saaga waaw xamu ko kenn du namm foo xamut munta nekk kenn du namm foo xamut ak ma bëgg a dem Amérique waaye namm moo ko de namm moom foo mas a dem ba xam ko rek dama ne xale yi moom ni ñu mel way jur yi la moo xam yu góor yi la moo xam yu jigéen yi la waaw mu mel ne damay dégg sax ñuy faral di wax naan njabootug léegi njabootug kanaara la wax naa ko waxati ko njabootug kanaara yéen a ngi tooñ kanaara kay bu doon njabootug kanaara kay njaboot gi doon róor kanaara moom njaboot gi moom ab bëtam du ca jóg ku ko bëgg a faagaagal mu jaay la doolem ba kër mu cay tële yow nga yor sa doom mu xëy billaahi da nga gis ku xëy doomam dem ba midi du xam fu mu nekk dem ba ñuy añ mu di ko wëri te ñun nit ñu yare woon mooy ku war a woote ci añ kenn du ko wooyi kenn du ko sédd waaye yow ginnaaw sa doom bala ñoo añ mu ñëw day doxi def du ko neex dañ koy xaar ci añ wala ñu koy wëri ci naaj wu tàng jël wala yow nga dem di ko wëri
ne tàmbali leen te buñ tàmbalee buñ ñëw boo ñëwee fekk jën yi jeex nga commencé mer wala yàpp wi kon ngay tàmbalee leen nga di woon dëgg ci yow te aw ñam buñ ko taajee di la xaar mboolem diir buñ la xaar dañ koy wàññi saw fan képp ku ñu taaju ñam di la xaar féeg ngay ñëw bañ tàmbali diir bañ lay xaar dañ koy wàññi saw fan mu ne aw fan aka baax ndax ku faatu boo demee da ngay xaare rek ba keroog bés penc nañ ci bàyyi xel waxtu lekk ba jotee ku ne xam na ko bu la leeroon ne boo tardee doo lekk di nga ñëw nañu waxante dëgg dañ leen ceeba rek dañ leen koo yare rek ku yar sam kuy nag balaa daan kenn yow la jëkk daan loolu moom na leen leer ku yar sam kuy balaa daan kenn yow la jëkk daan may siyaare Oustaz Mbay Njaay sama xarit di ko ñaanal jàmm di ko wax ne soxna màggat ba mi ngi koy nuyu xaritam la soppeem la di siyaare soxna Soda Diop fii ci Mbàkke yaay Ami Diop maam Ami Diop ak Baay Diop waajuram soxna Awa Saw soxna Kumba Njaay kumbaloo ñu ngi koy siyaare Baay Jili Mbay sangoogu ma maa ngi koy siyaare ak waa séeri magum dëkk ñépp ñu ngi leen di siyaare Baay Taala Faal ak Taala Faal commerçant ak Taala Faal nekk ci groupe WhatsApp Baay Cheikh di leen ñaanal jàmm di siyaare itam mboolem ñi nga xamante ne ñoo sopp rajo bi di déglu duñu wumpule mukk waaye dañoo teewewut rek soxna maam bu sa sëy ak wajuram soxna say jaañ nga xam ne fa lañu war a def sunu ndajem famille incha allah alxames ak jàmm ñu ngi koy siyaare di siyaare soxna Soda ak sëriñ Baay Laat foofa ca ñaari Baay Fall di siyaare Soda Gay di ko ñaanal jàmm Seexuna Gay Seex Abdou Gay Baay Daam Gay soxna say loo soxna maam bu sa Gay ak maam bu sa mu ndaw ak soxna Mati ak Awa sama séeri ak sëñ Fallou Gay di leen siyaare ñoom ñëpp di leen wax ne rek suba ak jàmm fas yéene nañ leen daje fas yéene la koo defal ci kàttanug yàlla ndax waroon na noo dem foofa waaye dañoo am ngànt muy ca màggal ga gerle kon dañ leen di jox rendez-vous bu ñu ko talee te man ko incha allah di ñaan ndox mi yàlla na ko yàlla def ndoxum jàmm barkeel ñëpp am jàmm ndi siyaare personnel Baol Média yëpp leen ñaanal jàmm soxna Xuja Jóob ak ñaa xereñ loo xaritam di leen ñaanal yàlla na leen jàmm ndar képp ak seeni bokk di siyaare itam soxna ñanga kontey ak soxna loota ak sëriñ Njaay ak Seex Njaay ak maam Jaara ak soxna Faama Mbay ak Pulla sama séeri Pulla Fay ak baayam ak ndeyam di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp soxna Mati Saar soxna Xuma di leen ñaanal jàmm soxna Màggat Gajaga ñu ngi koy siyaare ak soxna Awa Gajaga soxna maam Jaara Ndiir Mamadou Ba ak Madun Jaw Cheikh Booy ñu ngi leen di siyaare ñeen ñëpp soxna Ndey Njaay Mbaay Ngom di leen siyaare ak soxna Ndey Njaay sama séeri di siyaare itam soxna Nguy Gay soxna Jaal Aan ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm soxna Faat Fay ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm sëñ Cheikh Gueye moom itam ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm Ndey Ja ak soxna Njaay di leen ñaanal jàmm di siyaare itam soxna Law Beñang di siyaare itam Amdi Sarr ak Assane Sarr safoor ak Baye Modou Gueye ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm moom fii la na ci rajo bi di siyaare Baye Njaga Jóob waa mbaar ma xam nañ ne manqué nga fa di siyaare Baye Aliou Diagne ak Baye Mor Fall ca mbaar ma ak Baye Fallou di ko ñaanal jàmm Baye Fallou Jaw di ko ñaanal jàmm ak Baye Guèye ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm waa mbaaru xasaayit yépp ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm di leen xamal ne
lu ci dëng ci wax ji ñoo ngi koy jéggulu lu ci rafet ñu ngi koy sant yàlla sunu boroom leen xamale wolof ci boppam nag dañ koo tàmbalee tooñ ndax bari na lool boo ko tuddee ci wolof ñu ñaawal ko ca boo ko tuddee ci weneen làkk kenn du ko ñaawal lool nag moo ma jaaxal ba ci àgg ci lool ndax ginnaaw tur wa wenn la ci weneen làkk te boo ko tuddee ci wolof ñu ñaawal ko loolu daal man jaaxal na ma ci ne boo ne ab xaj rek ñu tàmbali naan waroo woon a wax loolu nangam nga waroon a wax ab dawkat nga waroon a wax wala nangam te mu tudd xaj ci indo tudd xaj ci pël tudd ko ci séréer waaw indo na ko tee français na chien américain net pat séréer ne box waa léegi wolof ne xaj ca noonu la tudd ñu bëgg koo ñaawal ca ñee bu ñu waxee seen bës dee su ko ñaawal gis nga da ciy am yooyu ay yaras rek la nanu moytu sunu wolof yi nga xam ne lu ci waay wax ñu bëgg koo méttital bëgg koo réer nañ ci bàyyi xel bu baax waaw ku bëgg dara da ngay def dara mag ñi dañ ko daan wax ku bëggu su lëf da ngay def su lëf lu ci am solo la waaye defoo dara bëgg am tus mënta nekk bëgg dara ku bëgg dara ca defoo dara doo am tus nañ ci bàyyi xel bu baax waxab la naa tey siire wal falaa fi kiltay ni daare ne wan a jaar waltuf bi naa waxawi naa wakku na naa waxab naa fasal xitaama rabbana wasalli na la nabi wasallim wa aqdi bi ajaate kulli muslimi wafta lana kula baabin kunta faate woo lisaalina wala xayraati yàlla yàlla na nu yàlla defal mujj gu rafet fii saa yi na baatinan yàlla na yàlla xiir ci jub ak jubal ak jubóole saana ilaahi bil munaajaati wa abadan ax naa yi daan daati dara xala yaa xolaa ma awliyaay man laa yasaaru xuwati awliyaay xasiidati faaxat xasaayidat kiraam wali taqood abadan xayra minaam xasiidati faaxat xasaayidat kiraam wali taqood abadan xayra maraam hadiyati muxjilatan kulla man kaana muasin wa aasin hadiyati ko muxjilatan kulla man kaana muasin wa aasin man maa taxaw jahan nasaarillaahi bi yàbb laa ilaaha illallah macha allah yàlla ñëpp am jàmm ndar képp ñu àdduna ak alaaxira lu waay def boppam man mu bàyyo abaati fil muxtaar roowan maa ino badalaay borom wax def ni man mu jaroo